ci bu jàllee aw ma tiitaange ci lenn. muy article yeeg li ñuy voté assemblée projet de loi yi ñuy dugal ak yooyu yëpp waxuma ko mais dama bëgg a def benn seetlu boo xamante ni nit ñi dafa mel ni pareen saa yi du ñu seetlu. muy lan. li daf may nuru rek daf ba papa ji génnoon àddina. ñu séddale kër ga. miraas. jël ñii jox leen néeg bi ñii ñu jox leen lii ñii ñu jox leen lële séddale ba mu jeex. mu ne bëreet ne waa man xanaa dama cee bokkul kii daal ab dof la. ab dof la. waaw calculer wuñ ko woon ci mbir yi. ñu ne ko waaye yow lañ jox douze bi. maanaam miraas bi daal douze bi la moom. douze bi la moom dof bi moom douze bi. bi laaj nañu am problème. pour ñu mën a dénk foofu. alaaji kuy dof bi assemblée. kuy dof non c'est que dama la bëgg a wax ne la li ma la bëgg a wax nii mooy. wala nga bëgg a àggal dof bi ak douze ba pare. wala yegg na ba pare. dof bi non c'est que dama la bëgg a wax rek ne la. non c'est que séddale bi quoi. maanaam réew mi fi mu toll nii. li ñuy wax nii yëpp. dañu jël yëpp tey di ko wax te li gën a am njariñ xooluñu ko. muy maanaam la ñuy wax foofu yëpp. dafa war a fekk peuple bi. lan la ñuy wax. c'est que teniruñu compte ci li nga xam ni xew na bërki démb muy concert casserole bi ñoom assemblée. teniruñu compte ci liy xew. si maanaam ñi ngi def seen jeu politique di def lu leen neex maanaam mel ni comme si rien n'était maanaam dañoo gëmm ci li nga xam ni réalité bi dox ci dëkk bi dañ cee gëmm. maanaam mel ni léegi ñi ngi doxal seen li ñuy doxal mel ni benn pàcc rek moom mooy doxal li mu war a doxal ñoom ñëpp benn angle lañ. beneen côté bi ñi ngi xoolee ñii ne ñii ñooy système bi. mais anti système ñoom lu ñu wax kenn boolewu leen ci leen. est-ce que la ñuy tëral yëpp bu ñu paree. nan la anti système di gisee ñoom ñooñu nga xam ne ñooy système bi li ñuy tëral. ñoo tuddee anti système. mooy ñi ëpp ci askan wi jamono juñ toll nii. ñooy anti xew démb bërki démb njaay ñu ne la tere nañ la fi réew mi yëpp di riir loolu Sénégal gii la ñooñu doon tëgg bool du ñu ay Indo du ñu ay burkinabé ay sénégalais lañ yu dëkk ci dëkk bi. waaw gouvernement bu yëgoon nii la demee moom gis-gis ki ne tëgg leen bool yi. kooku mën ngaa def dara ci biir réew mi nga ne da nga ko ciy exclure ba noppi ne jàmm laa bëgg ci réew mi loolu doo ko jàngat li booy bi waxoon xam nga dafa am ku génne moo bu am solo dafa mel ne suñu borom daf ñuy wan parfois ci ay kaf ak yenn yi di ñu wan xanaa doo xool waaw fi mu toll nii foofu la réew mi toll xanaa doo xool mais ñu ko jiite ay intellectuel boo xoolul bu dee yow gisoo déglul xanaa doo dégg lii boo nee gisuma dégg nga lii ngay dégg di ko gis saa yoo xëyee yam ci moom nga ne lii daal nekkut koy nax sa bopp rek ngay nax naxoo kenn ku dul sa bopp donc bu ñu nax suñu bopp. d'accord te jamono jii dama jàpp ni la ñuy wax assemblée ak la ñuy def yëpp nax suñu bopp la. d'accord maanaam gis problème bi nekk nii ñuy lijjanti fële ay mbir yoo xam ni du problème. d'accord xam naa li wax Khalifa Sall. mbiru boppam képp la. est-ce que duñ ko bàyyi Khalifa ba suba parce que kii bi jël na nañ bàyyi ba suba ñu ñëwaale ci ñoom seen. te ngeen dem jëndi baraasaam yi. voilà Modou nañ bàyyi ba suba après ñu jël Khalifa bi parce que ñoom it incha allah war nañu.